daleen ak jàmm mbokki internet yi Buzz M TV mbokk yi xibaar bi nga xam ne nag daal di nañu koy jot muy que ne nag kii nga xam ne moo di Amadou Ba nekk nag bokk si waa Pastef yi moom nag daal di nañ koy arrêté ginnaaw ba nga xam ne nag daal di nay def ab émission plus Sen TV émission bi ñuy wax Ndoumbelane moom Amadou Ba daal ginnaaw émission bi mu passé daal si la waa dikk daal di ñëw daal di koy jàpp arrêté ko jamono ji mu nekk loo xam ne doy na waar loolu moom Amadou Ba ñu leen toppal nag bi lépp information ana lan moo tax nag waa dikk daal di jàpp ki nga xam ne moo di Amadou Ba lan la def ba xam dafa wax joo xam ne daal moo tax ñu daal di koy téye wala dafa am leneen loo xam ne dafa nekk seen équipe Buzz M TV dina leen toppal mbir mi ba mu gën a leer ñëw daal di leen koy baaxee jaa ngeen jëf si topp bi ngeen di topp seen bi bu leen fàtte di like vidéo yi tey bu fekkee ne gan nga si seen bi nga daal di abonné